ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki talibé yi yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy teewlu fii ci Jàngat TV tey dañu daal di ànd ak yéen rek ñëw ci fii nga xam ne mooy Kër Baye Djibi Gueye Kër Baye Djibi Gueye nag bu ñu ko tuddee yaakaar naa da leen tudd li nga xam ne mooy opération xar ñuy ay ndaw yoo xamante si nii dañuy def bu julli gi ñëwee ñu fiy def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo wax dëgg yàlla ci njiital Serigne Laat Gueye ñu fiy def ay xar yoo xam ne jàpp naa daal képp koo xam ne tey bëgg nga xar te xamoo fan la yaakaar naa boo ñëwee fii nga xam ne mooy Kër Baye Djibi Gueye yaakaar naa da nga am xar mi nga xamante si nii méngoo na ak li nga bëgg te wax yàlla ay prix yu xewal moo fi am ndax fii ay ñi koy liggéey fii ay taalibe rek lañ ngeen gis xar yi nii wax dëgg yàlla muy ay xar yu mucc ayib yoo xamante si nii képp koo xam ne daal numéro yi daan ko def noonu ci suuf écran bi su ko defee rek incha allah képp koo xam ne bëgg nga ci rek boo jokkoo ak ñoom incha allah yaakaar naa ne loo yor rek boo ñëwee da nga mën a déggoo ñoom incha allahu rabbi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaare yéen waa Jàngat TV sëñ Moustapha Diop jiital sëñ Moustapha Diop ñu ngi leen di siyaare di leen bëgg yéen ñaanal jàmm yéen ñëpp comme ni ko sëñ Moustapha waxee rek ñun daal ñu ngi fii ci Kër Baye Djibi Gueye nekk fi di yaxantu boole ko liggéeyu sëriñ bi nekk ci yaxantu bi daal di wut li ñu def addiya ak lu ñu dimbalee suñu bopp moo waral lii bu waxtu wi jotee ndax am ay yarkat yi jur lañu waaye bu waxtu wi jotee nag dañu bàyyi la ñuy def lépp kenn ku nekk ci ñun ñu ngi ko bokkal rek dajale kenn ku ne dajale nga am ñu bokk fi nekk ñu ñëw ma ne ci bopp bi ñu nekk fii ci gétt gi di fi yaxantu ngir suturaal suñu bopp dimbali suñu bopp ba pare tamit mu doon amour boo xam ne dañ ko bëgg muy ak yar muy ak élevé muy suñu natt boo xam ne yàlla dañu ko nattoo ñu bëgg ko lool yàlla def nag bu waxtu yu jotee moom dañuy ñëw rek daal di dem wuti suñu xar ñëw teg ko fii defar ba mu baax di ko jaay ay prix yu baax prix yu yomb nga xam ne daal comme ni nga ko waxee rek lu fu waay ku ñëw daal dañ fexe ba bala ngaa génn booy dem da nga yóbbaalum xar waaye daal ci loo xam ne du seer te dina baax ñu ko suñu Moussa waxee ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp di leen bëgg jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk mi ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di la jox sa wàccuwaay di la fay nuyoo di rafetlu bu baax lii nga def ndax lii bokk na ci li nga xamante ne nii lu ñuy taamu la lool ndax it gone yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci géttug Baye Djibi Gueye bi ci njiital sëriñ Abdou Lahad Gueye ay gone lañ yoo xamante ni ñu bëgg lu baax lañ ndax yaxantu bi ñuy yaxantu di fi yëngatu ci wàllum xar mi maanaam dañ koo teg rek ci maanaam bañ a toog ndax ay jàmbaar lañ yoo xamante ne nii wax dëgg fa yàlla dara ñoru leen liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaye nag as gor moom daa baaxoo liggéey loolu moo waral lii ngay gis nii te ay gone lañ yoo xamante ni gone yu baax lañ gone lañ yoo xamante ne nii man mën na maa seede ci ñoom lu bari ndax wax dëgg yàlla yàgg na ma ak ñoom te ay dimbalikat ay doomi aadama lañ waaw ndax lii nga xamante ni fii la ñuy yëngu nii ci xar yi nii fekk naa fi ba tey ay néew doole ñëw fi yittewoo ko tey seen poos demewut noonu ñu jaayante ko ngir Sëriñ Tuubaa jox ko def ko addi Sëriñ Tuubaa loolu moom man mën naa ci seere bu baax a baax waaw may rafetlu it lii nga def lool wax dëgg fa yàlla bég nañ ci bu baax a baax ñu di la siyaar bu baax di la sant di la gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. bisimilah inna waliyallah ñu ngi leen di siyaare waat yéen ñëpp di siyaare borom site bii di Jàngat TV di rafetlu sa teewaay si ñëw gi nga ñëw fii ci gétt gi waaw di wax ni nag gétt gi li ko tax a jóg bokk na ci liggéeyal Sëñ Tuubaa jaamoo ko yàlla liggéeyal ak Sëñ Tuubaa mooy ndax ku nekk xam na ni événement yi bu jegee ku nekk xam ne ni nit ñi bëri na si ñoo xam ne dañuy néew doole ba tax lii nii li sëñ bi indi ak lii jotu maanaam li nga xamante ni moom la ñu indi sëñ bi ak lii jotewuñ dara mooy sëñ bi li mu indi fee ne di si jaamu yàlla ak li nga xamante ne nii moom lañ ñoom Abdou Lahad Gueye mi ak ñoom Youssou ak ñi ci aju ak ñoom sëñ Mor Seck ak ñooñu di si jaamu yàlla ndax ku nekk xam ne ni prix xar boo xamante ni boo amoon 130 000 wala 110 000 boo ko amee am xar ci xar yu toll nii ku nekk xam ne ni loolu moom ak jàpp ndal dëgg la ndax fii ñi ci nekk ñëpp ku ci nekk mën naa am yeneen yitte yu bokkut ak yi waaye comme dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa rek te chaque année nii lay demee nit ñi fu nekk la ñuy jógee ay Dakar rek fu nekk xam ni prix yu xéewal la am na si ñoo xam ne sax dañuy ñëw fii daanaka duñ yor lu mat ñi nekk fii jaayante ko jëndal leen lépp ngir liggéey Sëñ Tuubaa te xam ni gétt gi nag ku fi egg si xam ni ay xar yu mucc ayib ñoo fi nekk ay xar yu formidable yoo xamante ni nii
xar yu baax yoo xam ne boo demoon ci yeneen i dëkk wala yeneen i bërëb dañ la koy joxe prix yoo xamante ne nii daanaka mën ngaa bañ a am njëg gi waaye fii nag saa boo fi ñëwee muy guddi muy bëccëg wax dëgg yàlla sa xol dina sedd te xam ni ñi fi nekk ñëpp waa Kër Sëñ Mountakha lañ waa Kër Sëñ Bassirou lañ waa Kër Sëñ Touba lañ looloo tax ñu xam loolu xam gi ñu ko xam nag moo tax ñu koy yombal maanaam ñu koy yombal Abdoulaye Guèye mi nga xam ne nii bokk na si njiit yi bëri na jaayante yu muy jaayante yoo xamante ne nii nit day ñëw ni nangam laa yor maanaam maanaam li mu yor sax du mat loolu waaye nag teewut dinañ ko jaayante comme noonu yéen ñi nga xamante ne nii tamit yéenay clients yi nga xamante ne da ngeen cee bëgg képp ku ci bëgg mën naa gaaw ñëw ndax yomb na te jafewut ndax fii mi ngi tout près rek ci Kër Sëñ Mountakha gu ndaw gi boo ko rombee boo laajtee kër Badji bi fi mu jàkkaarlool foofu yaakaar naa mooy destination bi ndax lépp rek ci waa Kër Sëñ Mountakha lañ Sëñ Mountakha ku nekk xam ne ni mu mel ci jaamu yàlla ak ni mu mel ci dimbaliwaate loolu nag ci lañ aju nii ñun ñëpp ci lañ aju waaye nag di leen woowaat rek ci gétt gi xam ne gétt gi moom lépp a ngi fi ak ay mbokk taalibe fi nekk ay xarita fi nekk ay am di jàmm fi nekk lépp fi nekk daal lépp yow nag yow mi nga xamante ni yaay borom site bi di Jàngat TV ñu ngi lay ñaanal yàlla kàttanal la ba bu déwénee mu nekk ay télé yàlla mën na ko te yàlla na ko def bi jaay Seydi Wujuudi sallallahu taala alayhi wa sallam ama baxdu ñu ngi leen di siyaarewaat yéen ñëpp di leen dolli ñaanal yàlla barkeel gën a jàppanal julli gi ba ku nekk xam ne dëkk bi métti na waaye nag ku nekk rek la nga yor nga doxalee ko comme ni nga ko bëggee rek yàlla mën na ko def wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.